salaam ma ñëwaat ci troisième partie bi ci wàllu consommation nan ngay def ba wàññi sa consommation sooy dawal bu ñu jógee ci pneu bi li ma ci bëggoon yokk tamit mooy boo bëggee xam sa pneu ñaata air lay jël mi ngi sa buntu oto boo ko ibbee ci côté bi dinañ ko ci bind. beneen bi ci topp aussi mooy wàllu accélérateur bu dee da ngay bës accélérateur ki nga xam ne tout le temps day jógi ci accélérateur bi. wala nga taxaw di bës accéléré di ko emballé loolu day consommer oto frein bu bëri aussi day consommer oto parce que au lieu ngay freiner mën ngay rétrograder wala mën ngay tegg sa tànk si accélérateur bàyyi oto bi ralentir loolu tamit boo ko xalaatee da ngay naan ok nit ki buy dawal dafa war a prévenir lu bëri dafa war a xool li nga xam ne ñëwagul loolu mooy permettre au lieu de ngay freiner di nga mën a bàyyi sa tànk si accélérateur bi sa oto wàññeeku beneen bi si topp mooy. waaw beneen bi si topp mooy changement de vitesse tamit dafa am solo fi nga ko war a dugalee tey jii bu oto bi waree soxla 3 ngay daw 2 loolu baaxul mu soxla 3 ngay daw 4 loolu baaxul maanaam rythme oto bi rythme oto bi dafa am solo si pour wàññi sa consommation boo jugee def 2 am nga espace pour daw 3 da nga war a daw 3 mais munoo soxla pour daw 3 di daw 2 kon wàllu vitesse aussi dafa am solo pour wàññi sa consommation ban vitesse ban régime la oto bi nekk. loolu dafa bokk ci consommation beneen bi ci topp waaw bii mu ci topp mooy poids wu oto bi xam nga oto yenu ay bagage ba mu fees oto boobu day consommer parce que oto bi dafa diis buy jóg day soxla doole pour jóg buy daw day soxla doole moteur bi day xëcc c'est normal parce que oto bi moo yenu ki nga xam ne nag tamit dafa yen ay otoom bagage ba mu kawee comme nii photo bii ngay gis kooku mooy gën a consommer ki nga xam ne ay bagage am dafa nekk ci ginnaaw moo tax oto aussi dañuy wax ne bu fekkee da ngay charger oto boo ko mënee charger ci ginnaaw moo ëpp njëriñ nga charger sa oto ci kaw parce que bu fekkee oto bi kaw gi la day consommer lu bëri par rapport ak ginnaaw bi non seulement ginnaaw yi dina consommer mais par rapport kaw bi ni muy consommer ak ginnaaw yi ni muy consommer yemul kon de préférence boo charger oto nga charger ko ci ginnaaw beneen bi ma ci yokk tam mooy conseil mooy bu fekkee oto da nga ko yor am ay bagages yu ci nekk te bagages yu soxla woo ko da nga koy wàcce ci oto bi bàyyi ko sa kër loolu dina la permettre oto bi léger dina permettre oto bi am poids normal consommation ñu mun a normal kon loolu yëpp dafa bokk ci xeetu consommation beneen bi nga xam ne nii moom laa ci yokk bu ci bii jógee maanaam di dawal di ibbi say fenêtre ki nga xam ne day dawal di ibbi ay fenêtre am moom mooy gën a consommer par rapport ki nga xam ne day dawal te ibbi ko fenêtre am ak ki nga xam ne nii day dawal di taal tout le temps clim day consommer donc bu fekkee sa oto da nga koy taal oto bi sedd da nga war a fay sa clim en même temps mais nekkul ne boo ko defee da nga war a nay affaire yu demee noonu mais c'est